bal des animateurs ci bal des animateurs ñuy sagal ki nga xam ni moo nekk suñu idole suñu référence tey jii bu ñu demee ba tollu fii wala nekk métier bi c'est grâce à lui muy Boubacar Diallo alliance DJ Boubs salaamaaleykum idole maa ngi nuyu bu baax a maa ngi lay fay di kontaan bu baax ba lépp jàmm. siyaare. alors tey ça vous fait quoi ñu lay sargal tey jii. waaw mais kontaan rek kontaan xam nga liggéey bi da ngay liggéey te doo ci xaar sargal bu la ci sargal tabee ay sant yàlla xam nga ñi nga xam ne ñoom ñoo di animateurs yi reconnaître la sargal la àndandoo ñoom ñëpp sargal la ñëpp ñëw dafa nice quoi et puis dafa wane ni da xam ñun ñoo bokk liggéey bi et puis man tamit ma dellu ñaax leen ñoom ñu dellu ñaax et puis voilà quoi. lan mooy secret ba tey jii waaw mais liggéey rek liggéey xam nga et puis essayer tout le temps d'apporter en plus de faire en plus d'être à côté des gens d'être disponible de servir xam nga liggéey bi li ngay def pour yow en fait liggéeyu animateur du pour yow c'est pour les autres le travail d'un animateur c'est pas pour l'animateur c'est pour les autres tu dois servir les autres tu dois être à côté des autres tu dois accompagner les autres tu dois servir les artistes les musiciens xam nga dans le cadre de la publicité tu dois servir les autres donc liggéey yëpp pour ñeneen ñi la donc si tu sers tout le monde certainement les gens demain auront une certaine reconnaissance envers toi loolu la quoi. Boubacar Diallo travaille avec tous les artistes bi tamit waaye day aide artistes yëpp moo xam góor moo xam jigéen moo xam jeune talent alors tey jii nii tànk nga génn ba def benn prix benn sorte bu def benn polémique bu rëy ci nga xam moo nekk waaye balaa ba tey alors si loolu ñu bëri di xalaat est-ce que tey jii Boubacar pare na pour liggéeyal artiste ki nga xam ne moom la ñuy waaj wala yenn artistes yi nga xam ne nii dina permettre ñu dem au niveau international. waaw non man li may wax rek mooy xam nga artistes yi am nañu manager fii dama bëgg artiste bu nekk am manager au niveau international loolu rek laa wax am manager au niveau international boo xam ne mooy mën di toppatoo sa business di la mën di la jàppale di la booker tëgg fii baax na tëgg bitim réew dañ koy convertir en euro tëgg bitim réew dañ koy convertir en dollar n'est-ce pas daf lay jox notoriété jox sa réew notoriété artiste bi tam lu muy tëgg instant boobu du pour moom dafa yore tam drapeau réew foofu laa waxee ci wax waaw mais xam nga niveau yi bokkul donc waaw xam nga bu fekkee ne nekkuloo ci musique donc lu may wax doo ko mun comprendre bu fekkee ne que showbiz li may wax doo ko mun comprendre donc non xam nga être manager da nga koy jàng être un impresario da ngay jàng loolu da ngay dem dafa am école yoo xam ne ñoo koy jàngale donc école yi ni ñu koy jàngalee foofu ngay dem nga jàng ba mokkal ko génn nekk manager bu fekkee da nga yore artiste muy dox loolu chance la mais management da nga koy jàng dem jàngi management ba pare soogoo def loolu quoi donc c'est un métier c'est du ay affaire u caaxaan affaire u métier la quoi. tey Sénégal ñàkk grand monsieur ki nga xamante ni moo di Adama Seck Secka en tant que animateur koo xamante ni yàgg ngaa déglu musique am tey bi nga yëgee nouvelle bi naka nga ko tuddee. waaw maa ngi koy wax DJ Bouba sànq si rajo bi dafa nekkoon un excellent musicien d'abord un très grand salsero et puis grand bu yaru bu disponible Secka et le Super Royal Band de Thiès grand bu disponible et puis def chef d'œuvre def morceau boo xam ni chef d'œuvre la fii ba 20 ans morceau boobu dañ koy déggaat ndax Samba Alar réalité la dans notre société li nga war a defaral sa yaay nga defaral ko ñeneen ñi bàyyi sa yaay li nga war a defaral sa mbokk nga defal ko ñeneen ñi bàyyi say mbokk li nga war a defaral say rakk nga defal ko ñeneen bàyyi say rakk Samba Alar ah àll bi moo lay gërëm loolu la way ah loolu dañ ko déggaat dans 20 ans di nga dégg tamit nit ñi dinañ ko remixé waat parce que c'est un thème d'actualité Secka dafa bindoon ci actualité ba pare nekkoon grand boo xam ne dama liggéey ak moom def tournée ak moom parce que dama doon liggéey ak Sobowa dama doon dem ci région yi di def ay spectacle dama àndoon ak moom def tournée ak moom donc ça je suis très peiné maa ngi koy ñaanal borom bi mu xippee àjjana et puis nekkoon ku baax grand bu posé lu musique di métti yuuxuwul jooyu waaw. lu tax Sénégal bala ñoo xam la valeur d'un artiste bu génn àdduna. waaw loolu suñu jikko la ñun sénégalais
nit ki buy dund duñu ko fonk talent am duñ ko yëkkati loolu dafa dañ ko jikkowoo quoi ñun Sénégal dañ ko jikkowoo quoi gars yi dañuy xaar moo taxoon du Ndiaye Rose nañu Sénégal bu ma deewee bu leen ma sargal parce que ñun dañuy bàyyi xam nga nit muy dund am talent ñu jël ko ñun ñëpp ne dañ koy jéem a teg à côté tu vois nit ki da ngay xool valeur li muy def nga koy yëkkati ci valeur lu muy liggéey di ko yëkkati ci valeur lu muy liggéey di ko sagal ci valeur lu muy liggéey Secka biñ ko fi defee defe naa 99 la wala 2000 ak Super Royal Band de Thiès à Walfadjri il était disque indicatif pendant 1 mois xanaa foofu la ko nit ñi xamee foofu la décollé donc Talla Diagne moo ko produire woon cantine B224 à Sandaga histoire laa lay wax. gis nga benn polémique boo xam ne tamit mu toll nii si diggante bi nga xam ne moo nekk Mia ak Jamra mais si wàllu musique ñu bëri tamit da nga si mooy nekk Badara Gadiaga si groupe dem waaw mais xam nga musique bi dafa sexy àdduna dafa sexy léegi donc voilà dañuy bind ay textes yi baax na mais jamono dafa changé affaire yi dafa am show bu fekkoon ni ak musique bi nu mu demee ni gars yi jarul polémiquer quoi jarul polémiquer parce que am na yoo xam ne jiitu na am na yoo xam ne am na avant et tout jarul polémiquer quoi affaire yi nañ jàppalante bu dee xale la nañ ko yett rek et puis jarul polémiquer quoi Mia ku baax la ku nangoo liggéey la ku am ascension bu gaaw la xam nga ba pare ku nit ñi bëgg la ku nit ñi sopp la Mia ñëpp a ko bëgg nañ ci jàpp ñun ñëpp ah nañ ci jàpp ñun ñëpp au plaisir merci